xam la bay gi na aduna yaay rek la xam moma tete bani ma magge si sa wale sofia dama febar ci l'hôpital ndek li may ci yaram bi moy yaay day dem bama genné l'hôpital ñi gis ma febarat entré wat l'hôpital ñu wama né ma xala yegoni yaay dafa febar ay takkayam ngir do